xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ca Sicap Mbao mbir mu doy waar lool te yéeme moo fa daal di xew benn waay moom moo bett doomam ju jigéen ju am 14 ans lu ëpp fukki góor ak ñaar di àgg ci kawam maanaam di ko violer poste bu police bu Sicap Mbao daan nañuy interpeller 10 xale yu góor ci mbirum enlèvement séquestration ak viol collectif ci am mineur bu am 14 ans am yeneen ñaari suspect yoo xam ne nag jamono ji dañoo daw te ñu ngi leen di wër. mbir mi ngi commencé ci guddi 5 jàpp 6 mars 2026 ginnaaw bi ñu ndogoo ba pare ki nga xam ne moo di Bekkan di ab enseignant daal di gis ni doomam bu jigéen ci boppam dafa disparaître bi mu koy wër ba toll ci li nga xam ni moo di minuit jàpp 1 heure moom mii ci la daal tase ak Coliko gis na mu ànd ak ay xale yu góor dugg ci benn kër. ci loolu yi nag daal sans tarder daan nay dem fa nga xam ni fa lañ nekk dugg ci appartement bi ci 2e étage. fekk xale bi doom jigéen boobu di doomam ci situation bu doy waar lool muy maanaam ñu koy violer à tour de rôle maanaam xale yu góor yu bari di ko violer te ku yéeg ba wàcc jox sa morom ci loolu yi mu daal di neutraliser ñaar ci ñoom ñeneen ña daal di daw le lendemain matin mu daal di yóbbu ñaari xale yooyu ca poste bu police Sicap Mbao ñoom mise en cause yi nag daan nañ nangu ni ñoom ñoo def lu ni mel waaye itam daal di pare pour dénoncer ay complices yi nga xam ni. ginnaaw ba daan nañ leen interpeller ultérieurement élément yu brigade de recherche ñoo def lu ni mel 10 adolescents yi nga xam ne jàpp nañ leen nag ñoom ñii seeni at mi ngi jàpp 18 ans jëm 14 ans ñi nu jàpp ñëpp. ci loolu yi ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ leen am na ñaar ñu daw kenn ki di woy turu Cheikh examen médical bi ñu def nag wane na ni ñoom ñii ci boppam daan nañuy àgg ci kaw xale bu jigéen bi dañ ko interroger ci kanamu papaam daan nañ xam ne dañ koo enlever yóbbu ko. ci force ci kër kenn ci ñoom ginnaaw ba ñuy àgg ci kawam te ku yéeg jox sa morom ci loolu nag daal ba tey suspect ci boppam daan nañu nangu ni ñoom àgg nañ ci kaw ba mu des ku ñu wax AC mi nga xam ne jàpp nañ ko waaye nag daal nee nañ enlevé wuñ ko te séquestré wuñ ko tamit moom xale bu jigéen ci boppam moo leen proposé woon ngir daal di seex ak ñoom. moom procureur bi di Sall di ko nag daan nañ ko informé ci mbir mi mu daal di sàkku ñu placé xale yooyu en garde à vue ñi nga xam ne ñooy mise en cause yi dinañ leen defeere alterné ci suba gi ñi ci des ñu ngi leen di wër bu baax a baax. ndéggee daan nay àddu ci mbirum Ouzin Keita xam ne yërëm ngoo xam ne daf ko koo yërëm ndax nee na Ouzin amul mbokk mën ak bisu ngoone rek la am te bi ñu ko jàppee daan nañ koy yëgal di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen